ngir jàppale seen chaîne bi di seen xibaar info bu leen fàtte abonné wu ak like seen vidéo yi leen jagleel seen xibaar info l'information en temps réel. ñaari fils à papa yu siiw lool ci diwaanu Almadi ak seeni copine lañu jàpp fi mu toll ni en garde à vue maanaam dañ leen téyem nëgandiku bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango libération online yi. ñoom seen loxo dafa taq ci mbir mu doy waar maanaam mbirum meurtre ba sax police am na ñeneen ñi muy recherche ngir teg leen loxo gannaaw ba ñu décrété état d'urgence ba sax di amal couvre-feu bu 20h jotee ngir bañ dajeek mbooloo groupe nit ñooñu ñoom dañu dem organiser benn fête privée ci benn appartement meublé bu nekk fële ca Almadi te nga xamante ne benn doomu borom barke bu mag a mag ci dëkk bi moom moo ko moom ci biir soirée boobu nga xam ne ñi ngi ko amaloon ci guddik àjjuma jëm samedi ci la ku tudd Iba Thiam ñàkk bakkanam ci ay conditions yu jéggi dayo li gën a doy waar ci mbir mi nag mooy bi nga xamante ne ki ñàkk bakkanam dafa commencé wàccu deret ñépp ñi nekkoon ci soirée ba dañu ne mes maanaam daw ba mu des kenn ki nga xamante ne moo woo sapeur pompier yi coow lii nag di ñu fàttali histoire Mati Mbodj nga xamante ne dafa ñàkkoon bakkanam ci ay circonstances yu demee nii. Seynabou Diop pour seen xibaar info.